bu dee fekkee lu sëñ bi jubu woon mu am la faaw du am kon nag boo amee rek loola la yàlla dogal te kuy nangu dogalug yàlla day dëppoog yow ca lay am ngir gërëm nga ay ak ndogalam te bala ngaa am xasiyatullah da ngay fekk nit ki bala mu koo am ni ko alquran waxe lu yàlla gërëm da koy neex lu yàlla dogal mu neex ko bu ca saxee moom it lu mu def dana neex yàlla noonu nañ ko waxee ci suratul kawni radiyallahu anhum wa radu anhu kon thalika liman xashiya rabba xasiyatullah kenn du ko am lu dul bu yàlla defee mu neex la kon yooyu boo defee doo def lu neexul yàlla kon yaari ngërëm a daje loolu nag misaal la benn ci Seexul Xadim mu wasa am mbokkum daara mu ñëwoon ni ko man day sëriñ bi sa wérdu yi daa fekk ma jël wérdu saasali waaye kon sa wow laay jël sëriñ bi di ko laaj nag wérdu saasali lu mu koy digal lu mu wax mu ni ko noo ko bokkale bam àgg mu ni ko digal nañu it nag ba mag ña koy yor dina ko jox digal nañu ni bu yàlla defee lu niru lu naqari na ngeen ko muñ sëñ bi ni ko foofu de wuti naa feeg yéen man yàlla lu mu def damay neex du ma ko muñ kon di muñ dogal léeg-léegaa nga muñ ko ñàkk pexe tax nga def ko loolu tuyaaba ji du bari waaye bu fekkee lu mu def mu wóoroon ci yàlla lu yëgale mu neex la kon bu boobaa lépp loo def rek day neex yàlla ndax doo def lu neexul yàlla lu mu def neex na la kon kooku mooy am xasiyatullah nit di amee taqwallah ak nit di amee xawfullah yooyu it la nit di amee xasiyatullah ci lii mooy may xasiyatullah te foofu la suñ Mbàkke Madina ne woon lu yàlla mos a def rek neex na ko moom daawul lu muy muñ bari na yu xam ni daana ko jànkonte ci biir bokk geek ak jaamu yàlla am waaye bu dee am dara ci lu niru lu koy naqari mooy ku topp yàlla kon ko am kooku ngay ndaw jublu ci jamono ju mel nii ju wesaaroo ni ju ubbikoo nii fegal sa tànk nga teg ko fa te xam ni yàlla moom laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama kon lu necc sa kanam nga bëgg ko rek bëgg ko ngir yàlla te jox jëm ca te yàlla la koy jox te kenn mënu laa dogandu yàlla moom baaxoo na ay jaamam ku ci masa aw ca yoon moom gërëm bu la gërëmee ku la mën a xarab du la wàññi dara bu la dimbalee it kenn mën a tulaa not in yansurkum allahu fala ghaliba lakum bu la yàlla sànnee it mënoo fexe ba kenn mën a tilaa dimbali wa in yaxsulkum fa man salladi yansurukum kon sëriñ bi noo ngi leen di sant bu baax di leen xamal ni ki leen tax a jóg ku jamono soxla aw doxinam la ku jamono soxla aw meloom la ndax fii suñ jamono ji toll fàttali ko ku ni mel jar na daje ndax dama ko mos di ñaan fii ak màggal ci dëkk bi ni ko dama bëggoon nga bindal ma ko ci këyit mu tàmbali ko ba ci asalaamaaleykum ilal baraka alhaaji fadili mi maa ko jox ndigalul bis bi ci Daaru Minaan daa taxaw foofu ni ma da ngay néeg ba waxtaan ceeg sëñ Abdou ba noppi nga àggale ko mu def ci kaaseem def ci signature am booba ba léegi dama ko denc ndax damaa joxoon sartu màggal day ku koy woote na nga ko teg fu wóor ci lu wér ma ne ko waaw mu ne ma na nga xool bis ba fa sëñ Mourou Moussa jëkk yendu booba ci la ko tudde Daarul Minan comme niñ ko commencé woon sànq ba ma ko laajee dañ ni ma àllarba la mu ni ma ca bis yu fatt yàlla bokk loolu la ma wax moom moo tolloo gi bari ndakaaru yi noonu la ma ko waxee parce que saasa ba ma agsee dama seet mag ñi laaj leen ñu ni bi mu jëkkee yendu fii ci penc mi bisub àllarba la kon moom daana fab lu ne mu di ko teg ca place ba mu dëkk bu dee dëkkal kër gi da koy jox te waxkat bi bu dee joxe fett gi da koy jox ki ko yettoon noonu lañ ko arab yi daa léebe askanta daara baaniha wa atayta al qawsa baariha loolu la daa doxe lu ne da koy teg ca yoon mu war a tegu bu jëf-jëfee mu jëfe ko ca nañ ko war a jëfee noonu nag la doon dunde ko ñépp nag mboolem koo xam ni itam ci rakki Cheikh Ahmadul Moustapha la nee na fa ma tegoon suñ Mourou Moussa la teg loolu la dundeek ñoom ñëpp
ba ci Cheikh Modou Mourtada soxna yi itam noonu la leen doon dundee ak ñoom ñi nga xam ne da ay bokkam it noonu la doon dundee ak ñoom kon ne dégg na ba tàyyi ay yoon yu ko Cheikh sëñ Mouhamadul Xabbaan sante yii ay mbojj yii ay ndéqi lu ci ne moo dongee ñooy ànd dem ci tool yi ne fa te loolu ci la dayob kilifteef nangu ko ci la yem bu dee suñ jamono ji kenn dootu ko nangu am na ñoo xam ne buñ la féetee ci benn côté ci bokk benn côté nga cee jàppale ca des nga sànni ko yooyu yëpp du dundiinu gor du dundiinu jullit piir du dundiinu kuy wët lu baax te bëgg a raw da ngay xool rek comp sa nga am ca moom nga jox ko ca lu ko ëpp mu fab léppam jox la far nga jox ko ca tuuti yeewuti dikk na tuuti joo ko jox la arab yi boo waxoon lu tax ma di la nattal ci kalam ba feesal nga xiinal ñi doon yër dañ ko yër koo ko def léegi boo xiinalee mu xiinal koo fonk mu fonk la lu ëpp la nga ko fonk kon ngeen bàyyi xel ci ni nit ñi des leen di fonk sëñ Mbàkke dafa fonkoon nit sëñ Mbàkke ku mas a séqal àdduna ci jëflante naw nga ko te it mënatoo koo ñàkk ndax waxoon na ni sëñ Moussa yebal na leen ci menn mbokk xam nañ tur wa ba mu leen ci yebalee ni leen ngeen dem ca mook sëriñ Cheikh ànd ba ñu demee ni ko sëriñ bi danoo yebal nee na ñu waxtaan see yow dali leen waa mbokk lan de waaye noonu ak taalibe nu ñor waaye ginnaaw sëñ Moussa leen yebal danaa leen dénk ko waaw mu ni leen bu ngeen demee na ngeen defar seen xotti jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen ngeen defar seen jikko yi ba ku jaxasoog yéen dootu leen bëgg ba bi mu daanee la ma ne ko xanaa loolu de kon sëñ bi xanaa nun ñëpp ci nun taalibe yëpp ci lañ mu ni ñëpp di ku ci yor melo woowu defar sa bopp ba ku la gis xemem la nga defar say jikko ku jaxasoog yéen bëgg ñëpp la war waaye ñoom nag ginnaaw ci ñoom booba ñooy tàmbali ndax li ñuy tàmbalee mooy mbooleem ñi fi Sëriñ Tuubaa doon seen waajur yu góor ñamu jëkk am mooy sëriñ Seex ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ci mag ndax lenn ci waa kër sëñ bi ñoo leen féete ay at bu sëñ Baara jàllee rek ak Cheikh Bachir ñoo ci ñëpp sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Seex leen mag Cheikh Abdoulaye tak waaye googu mageel ñoom dañ koo teg fële jëloon sëñ Tuubaa ak jëmmi sëñ Modou Moussa teg ci seen kanam ku fa agsi rek cër boobu lañ lay jox loolu ñu joxe nag ba léegi du fi jóg ñu di ko war di joxante ci suñuy diggante te ku ko joxe ku ne yàlla moom moo lay fayal boppam ndax moo santaane nga joxe cër ku bëgg cër ci ne ku ne it na nga ko joxe loo ca joxe rek lu ko ëpp ngay am loo teral nit mu teral lu ko ëpp suñ Mbàkke teraanga am waaye alhamdulilah rabbil alamin ku ne gis na ni sëñ Cheikh mi ko wuute it comme gis bu sañoon teral la ci itaam teral la it ci wërsëgam loolu moom jikkoo ma naka jekk ba fi mu ne bañ xamee noonu ànd ak moom 68 ba léegi ci loolu lañ ko xam ba lu ci bari ku ànd ak moom da nga mujj jikkoo ko kon nag sant nañ suñ borom subhaanahu wa taala sant sëñ Mbàkke Madina di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala lii ngeen ko sémbal di ko ñaanal te alquran jiitu ci nam ko fonke woon suñ borom dimbali leen ba ngeen àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu fees dell ak payu borom bi moom daal jikkoom buñ ko dee lim mooy ku nooy la ku yomb la ku bari yërmande la ku tabe la ndax du denc la muy niru lu denc mooy lu ko sëñ Modou Moustapha dénkoon bu leen di fàkku mu ni ma léeg-léeg ma sës ba dara xaw a kii dama koy rawale teg ko fi barab waaye léeg-léeg mu teg ko fa mujj mu jëli ko waaye bu ko jëlee ngir yitte ji itam fa saasa lépp loolu day ñëw mu delloo foofu loola ba bi mu fi jógee am na ku ma doon wax ni ndax amul fu mu dénkaane ci diw mu ni ma lool bu yàggul lañ ko jëlee kon moom bàyyi fi lu dañ koy seqatoo di ci xuloo ko ŋaayoo waaye bàyyi na fi loo xam ni ku ne mel lu mu amoon da nga ko am muy doom muy sët ñëpp a ci yem taalibe beeg ñëpp a ci yem moom lu ci mën a doon daal meloon na noo xam ni ku ko roy foo jëm ak foo nekk kuy ku baax ak sax ku dul noonu danañ la jox cër
te doomu aadama yi dundam bu sañoon mën a dund ci jàmm ak mucc te loolu kenn mënu koo am nag ci lu nga teg sa tànk ci siraatul mustaqim ndax boo ko xasee def mel ni di ko roy ca nam meloon loo bëgg ci àdduna da nga ko am te alaxira jaay raw kon moom wàcc na ñi ci des nag ñooy ñi topp ci gannaaw ñi ci topp waajur yi wàcc nañ kon yéen gone yéen ci des ndax li ngeen def kat mooy li nga xam ni ku ko mos a jéem mbaa nga di ko def te la tax nga di ko def mu jar ko ba résultat yi dikkee amal na la njëriñ kon yal na yàlla def ci yéen barke bi nga xam ne jëfoon ko ca mag ña jëfoon ko ci bokki julit yëpp ndax mboolem koo xam ni kilifa ak diine nga sëñ Mbàkke séq na ak yow loo xam ne am na ca ñoo xam ni warloo woon nañ ko loo xam ne par at mu ne ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane si warloo na ko lool da ko daa jox at mu ne di ko teg ci loxo ñi di ko yët daana xiirtal ki fi nekkoon jiitul réew ni ko del dem ci sëñ Mbàkke Madina muy Abdou Diouf loolu it daana ko def ndax jëloon na bi mu ñëwee Madina sëñ bi ci guddi dani ma njiitul réew mi ñi mu àndal ñëw nañ ba tàyyi di ko signalé montre waaye man téyewuma ko yittey boppam ma ko fi téye woon yittey boppam jooju ko fi téye woon nag moo taxoon mu toog fi soññi nañ ko ba tàyyi waaye mu toog rek mu ni ma nee na ma it ku dut Njaay Juuf sama baay du Jibi sama mag bu dikkee ni la ab doo waxuma ko loolu kon ku ne tegtal la ni mësta dugg ci dara te ànd koog moom ci loolu am na boo xam ni yónnee na Cees ci Jibi ci loolu moom mëne su ko kii waaye ba mu ci yónnee kooka fekku fa Jibi mu ni ko woon boo ko fekku nu batale ko booba Abdou ko woo ca la ko sëñ Mbàkke Madina doon doyee moom Abdou loola la woo Jibi di ko ci yónni Jibi jaaraatut këram bi mu ñëwee sëñ bi dafa defe woon ndaw laa ko ni ko yebale woon naa fa ndaw mu ni waaye fekkule fa mu ni ko booba Abdou dama woo di ma yónni si ci yow lam ko yónni woon bokkoon na ca mënatu la seq benn jéego te mënta daw bàyyi fi réew mi te yaakaaru ci kenn ku dul moom kon ku ñëpp yaakaaroon la te melokaanam woo képp a tax dëkk bi yaatu na lool ña fa nekkoon ñi ay kilifa la ñi ay bokk lañ waaye ku mës a jàq ci lu sa jamono boo duggee Tuubaa jëm ca barab bu mag ba da nga boole ci ña nga xam ne ay jëmm yoo war a xool daana nga ca boole daanañ tànn ñett ñoo xam ne ku mës a ñëw sa xel daj leen sëñ Mbàkke Madina ñu jiital waajur yi sëriñ Abdul Qadir sëriñ Soaybu sëñ Mbàkke Madina la ko dugal ci cadre boobu nag mag ñëpp fa lañ ko dugaloon la ko fa dugal nag ak njàmbaaru boppam kon góorgóorlu leen bu baax la fi newoon nag du fi jóg mag ñi ñaanoon nañu ñaan yoo xam ne dañ ko dàmbale woon ñaanu ëllëg ak gu tey sëñ Bàmba mii tax sax teraanga ji ne fi te am ca lum fi fekkoon ndax sëñ Mbàkke Madina nee na ma bés gis nga teraanga ji nuy dund nii Maaram Mbàkke ko fi indi loolu it gone yi war nañ ko xam bu baax xam ni teraanga jooju sëñ Mbàkke nee na ñeenti charte la ci Maaram joxe woon ñett yàlla ma wax ni ma benn ba sama fel xaay na sama xel faay na ko am ñu ma seetiloo boobu ko xelam faay ba ma seetloo biir na ma ni wuute ga ca ama tax nangu ko wax ndax gum ci jël rek man googa laay jàpp te mën naa am wuute ga comme noonu la taarix mel mu ni ma nee na Maaram Mbàkke nee na képp ku jëf sart yi moo la yoreel barke ni ma li ci des xar baax la lul sëñ bi xar baax la te dajut loolu wax de bu njëkk bi ci Maaram nee na na nga fexe ba wattu alxuraan na nga fexe ba jàng sa xam-xamu diine ba ci xalil ni ma mag ñi ba ci lawal ni ma mag ñi dañoo fonkoon lool xalil ni ma bu ñetteel ba mu ni ku la ëppee at na nga ko teg jox cër te noonu dund na ko moom ba ca sama xel faay na ko la mu wax am ko ma ne na nga ko xool seet du mag waaye gone la te day waxtaana ko mag